pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog. médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi bu dundee weer si lay yem. ah def ci nànk parce que ni ma déggee Omar di wax ak Issa dafa mel ni suñu waaj dañ ko àppal de. waaw léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare ñuy jaay kër gi miraas bi quoi duñu jaay kër gi. waaye yow Omar dang noo yeb wala dang noo miin yow sa baay ji deewagule nga ni dee dinga ko miraas. ya mais yow kan ma la wax loolu non man Issa naa ko bàyyi ti wax quoi koo xam ne loo ko wax mu nettali ko. tontu waxuma loolu ani paa bi. sa yére yi daa bëri di xanaa da ngay waaj a voyager. non mère voyagé wu ma sax xam nga rek man mooy loolu quoi yére yi dama bëgg a fotal ko ba préparé paa bi bu wàccee rek bu du miraasee bu jël sama xaalis dem xam nga man du ma notifié chaque jour man la man du ma notifié quoi xam nga loolu tax quoi. waaye kër gaa ngay tàkk te deewoo ko ma waaw ñu ngi may tong-tongee bëgg ma lekk ay dama ngeen waaw ay dama ngeen naanaa boo leen dee say non say mbokk jeex wallaay dëgg la dëgg la. sa papa ngi si biir di nelaw dégg na leen nag fii la ñëw di xul nee na da ngeen ko bëgg a miraas te deewagul dégg na lépp dama ni xoolal ngeen dimbali ma ku bëgg alal da nga koy wuti laa la wax ku deewagul kenn du ko miraas. defal nànk keroog ba ñu demee hôpital docteur bi mu ne ma paa bi lu ko desee bëreetul waaw lu mu bëgg lekk jox leen ko lu mu bëgg naan jox leen ko quoi xam nga ma ne nag naa wax ak Omar quoi parce que bëgguñu paa bi jógee fii ay rakkam ak ay magam ñëw fi xam nga ñoom seen famille nu bëri waaw te indi problème miraas te miraas bi amu fi maa Omar kese la jur. ay waay jille dimbale leen ñu yéen nit ki deewagul ngeen bëgg ko miraas may wax mu naan ma du ma nitu fii yow sa baay juddoo fi sa ndey juddoo fi nga naan ma du ma nitu fii. Issa te nga maa bañ a jekkale waaye ma rey waay dégg nga ma naan du nitu fii man de ma xamul ba nekk ko nitu fii nitu fan nga. dimbali ma laa la wax yow moom ñàkk jom nga def yow nit ki liggéey alalam rek nga ni dee yow da nga koy jël te moom mi ngi dund yow dimbali nit ñi waay yow. yaay wuyu ma fii ni benn problème waaw kër gi maa Omar ñoo ko moom paa bi ñaar kese la jur yéen ay jabaram ngeen suñu yaay ngeen mel ne ni toog xaar waaw kër gi du nga koy jaay parce que man war a takk jabar quoi am na ko xam ne bëggante naa moom ba pare te wax naa ko lu ma koy wax bëgguma tas yaakaaram. déggal ma Omar moom dina ma toogali moom dina ma rey waaw moom daal sama kër gi rek da bëgg a jaay takk si jabar waaw moom moo tax moom defu ko dara. waaw loolu tax ba bëgg say xam nga yow sama yaay ga sama papa yi jaay yëpp juddoo ngeen fii dama bëgg sama doom buy judd xam nga bu juddoo Europe quoi yeneen dëkku quoi yi changé air tuuti du sonn si Afrique quoi surtout Sénégal. te ngeen a dem liggéey ji uti seen alalu bopp. ah di waykat ba doon wax de doon sa baay de doon sa baay ka gën.